Vous fêtez un anniversaire? Décorez votre salle avec l'un de nos thèmes Happy Birthday. Miraculous Ladybug, la licorne, Reine des Neiges, Cars, Pat Patrouille, les pyjamasques. Retrouvez les jouets et les décos des dessins animés préférés de vos enfants chez Happy Birthday. Nous nous occupons aussi des cadeaux avec des jouets à l'effigie des super-héros, des jeux d'esprit et de motricité. Retrouvez chez Happy Birthday tout ce que vos enfants aiment à la télé. Résidence Aram Siga, Sacré-Cœur 2, sur la route de IPG. 33 897 81 41 78 478 51 51. Ni di gas fukini di sul da fek yoro pelu cerno amadou sow ak ay lo ragne ko ci mbirum set mo xam istikhar istikbar setu sunguf wala ramlu mu wax la lu leer ci sey mbir ak say sarax ana ni joy faru rap wala ni new katan bam nana la yakal sen negu sey wowal cerno amadou sow ci 77 244 44 46 galaju poche bi ngay gis mo la meuna deudele ak ndol ak xam xamu sunguf bu ragneku lol ci mbirum chat lammeñ wala ubeku hotel gaaw cerno amadou sow jot ko ci 77 244 44 46 Maxphone mobile modèle Max 10 écran bi 6,6 pouces la and ak ñaari appareil photo photo yu leer ba di len jaaxal mémoire bu tollu ci 16 giga and ak ñaari ram Maxphone mobile Max 10 bi batterie bi dafa résistant mi ngi tollu ci 6700 mAh téléphone yu and ak sécurité reconnaissance faciale manam téléphone bi dang koy xor rek mu tijeeko Max 30 Pro bi nak ñepp nenañu moy waja da ngeen doon wër téléphone bu baax bu garantie bu moderne Max 30 Pro bi yexina téléphone buy dugg ci ndox nak la leen di tégal écran bu yaatu 6.6 pouces mémoire 32 giga 3 RAM batterie 3750 mAh Android 10.0 connexion 4G Max 30 Pro bi ñaari numéro manam 2 puces lay jël téléphone Maxphone mobile yi li ci neex moy buñ la ko jaayé dañ la koy garantir fukki wér ak ñaar atum yalla lu sik ci téléphone bi nga andil ñuko yamuñu ci dé andil nañu len ay fitophone yu ñu garantie 1 an yeen jaaykati téléphone yi yeen ñi bëgg téléphone yu baax yeen wa réew mi yeena ci dess jël le numéro bi gaaw 33 834 75 66 33 834 75 66 yow kër dama ñew ñaan la ci ñeek ak terang nga ne la bu fi benn xumbaari am faaw rek ñu indi fi sa yi hein soxna si déggoma de man dégg naa la da nga ne ma bu ma ñew sa kër xumbaay bi nag ñëwuma sa kër te li ma indi bariwul ñun dong la te fii laa koy yemale
téw kima la indi dang ko xam yéla jom mi fune la and ak mom day woy day jita mo and ak suñu jigen bi jéna ko wat ak man xam nga luy deug yéla no min ciosan antidi Mais Bosco, tu es ravissante, machallah. Doux, Juliette a raison, tu es toute belle. Aujourd'hui, c'est ton jour. Sois heureuse, Nadine. Moi, je suis à tes côtés. Donc, je suis là pour te faire. Tu es là pour te sauf tes larmes. Je suis là pour te faire. Je suis là pour te faire. Je Maria, tu es là pour te faire. Tu es là xana xamone ñu lay jël ci ñew nañ jugal ñu dem jugal eh wopp o an anda bourse li la la yow di parti parti ni xana bo len eppele batay ngeen wara yam yow rew nga de fi sa morom newu fi gis nga yow bo doon nit xew bi ni do fi ñew te gis nga mariama mi dafa deg ay ndigalu waju na man jël ko may ko jëkkeer da day sey ak yam ak salam yow mi nga xamne amo kilifa nek ci rew mu fu ne nga ni fa picci picci di repi repi di melni picci bu amul borom man dama wax ak yow de nga bax ni ma ta duma sa morom sama jël la fofu la am li ma lay wax baje ne bay li daw ci yow mo nek ci man war na lak sayu xonk ne mel pitch ramatu non fay xom ñoo bu faale gi de nga luma leegal tank ma nga fi kën du la fi forcer dara dañuy def ndank rek ndax li am amna ba pare est ce yaang may deg xol ma fi mariam bu la fi kenn stressé d'accord kalib awel tanam kon yettu Allah sa bu dewgal wona fijirte sey du tiaxan Mariam mi ñu la jox dañu bëgg nga yërem ko jappalé ko gis nga niñ ko mure jox la ko moy woné né xel mi matul ya ko wara dimbali kaw ala jaarama jaarama wilti ma hande kon non yo ben ma bu mariama tay du munti mel jappani mën naka maye ko mën naka jël deug la te dama ko wara mëna protéger nak budé lolou motax nga am jix jaxa na sa xel dal ndax mariama numu génné kërëm kërëm lay dugg ci wat te inshallah lepp lu ci wat dina ko def duma ko déssel dara len rek la lay dégg moy papam da fa jël di gëna fort ci mom mu denk la ko kon kalidou bu ci am gatché min mo wa yob de almami o wat ni comme fouf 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 mi mami almami yo Allah yob du mo jéré amin sumay wax sax sama xol da fay to ci mom may na ma domum xol na xol domum lu ko neex wala lu ko nakati sama bëgg bëgg la top ba may ma doom kon man awma fayam té na xew bi bëggu na mu gëna reey ni yalla mo dogal rek sama rak sama xarit gën aduna ci digënté bi lool mo tax defuma dara waye bu du won lool na talal mariama ba aduna bi tek seen wat inshallah yo bëna ma bu yoni wu ci bëna alhamdulillah Thank you.
Mariama kat bal sa joy yi gisou kuy joy ba dugu sa negu sey na nga war man nopi bal joy yi yow tamit kala du dessal ko kon kay bu lek lepp yow tamit dessal ko xif ki ah gor gor ra taba joy lek kam nga gor gor lu ah tu sens bon Mariama fumu nek ni amato choix dama tag ci fatta yalla ak suñu mohammed luma neex def la luma neex wax la te tu yapp rek la ci am amato choix il faut m'accepter ma belle mais yow ya salté yow ya kan mo sék ak yow da li ngay matal Mariama jigen bëgg da fay min man yeen na la suma lepp man je comprends très bien ta réaction man bañu luma la dara deug la jigenu ñëkënte nga way man di jëkru ñëkënte la
sama choix dama ko porté ci yow lepp luma am jappalé yow yaay borom té nak waruma mëna bañal dara ndax bima la také nga dugg abattoir ku lek avance nga sëgg bëré on est entre les quatre murs ñëwul ma dans le service bala muy sédd xam nga luma bëgg nga nangul ma sinon mal ëpp doolé mal man dama koy def ba la force mu neex la wala mu naqal Par la force d'un profondément de double yeurum yow ay waxal nangul kal diko du moni mariam wana mbombi ke tiemeda mawda e ki ngeen ma may tama bu teugue wat bu nek la am na luma set nak sino million yima len may day nako tegal sama loxo kalidou ay way mariam tax na sama yaakar way gone gi lu mu def ni yaay boy ki ñoo may geul la bo xamni sokko na ñeul mu ne ki nono nawe na xamna fuy ta xamna fuy sen ay kalidou kel jigen dañ ko sutural kalidou ki sa deret la Oui, Maria, Maria, sama deret la kali dama la ko ñaan baye man lepp dina ko régler mariama dama la ko ñaan rek yaay boy amul fi soural ki jek 2.0 la dama la ko ñaan bima nekké ci mom dafa seug ci kawlu ci li journal wa légui nañu gas wax ci sul ko dem nga li ma wax man dina ko li jenti dem nañ ko sutura suñu deret la li du dara nañ ko sutura 2 millions ak bu watu ko jaruko mariama li mu def suñu askan kan la ci mu def ko du 2 millions 5 millions la 5 Oh, amna luma set billahi yaa bo amna luma set bu do lol mariam tay gi tay bu yelu ci keur gi mala ko ñaan ay kalidou ay man fu may waxe li la ilaha illallah ay way ko legi tass na suñu yaakar way ay man li fu ma koy waxe ah la diga ci keur xaw fu koy waxe lu
Tout bestak ci Sénégal, gamme de produits Califresh. Califresh, nous xam ko ci aduna bi yépp ak ay produits de qualité excellent Sénégal. Indil len gel dentifrice, savon anti-tache ak crème de visage. Gel dentifrice Califresh, nous défaré ko ak aloe vera, menthe ak citron ba paré ñu may le brosse bu am qualité. Aloe vera bi day sam sey beñ ak sa gemmeñ menthe ak citron bi di jox sa gemmeñ xet gu neex bes bi yeb savon anti tache Califresh ñu defare ko ak carotte ak acide de kojic mom ak crème de visage bi dañuy dindi lepp luy tache ci sa yaram jox le teint bu machallah di ness nessi ak der bu noy neeb gel dentifrice Califresh savon ak crème de visage Califresh amna fepp ci Sénégal distribué par Cheikhou Nambaké Trading ni di gas fukki ni di sul da fek yoro pelu cerno amadou sow ak ay lo ragneku ci mbirum set mo xam istikhar istikbar setu sunguf wala ramlu mu waxala lu leer ci sey mbir ak say sarax ana ni joy faru rap wala ni new katan bam na la yakal sen negu sey wowal cerno amadou sow ci 77 244 44 46 galaju poche bi ngay gis mo la meuna deudele ak ndol ak xam xamu sunguf bu ragneku lol ci mbirum chat lammeñ wala ubeku hotel kaw cerno amadou sow jot ko ci 77 244 44 46 Mariama yow yow yañu russlo Mariama yow li motax biñe na lay may kalidu nga bañ ba xej teud gen ko teud nekati yow sa samba boy bobu nga andal fowé na la ba xolam sét waye nak na la xamal ñaari baat am nga sens ndax sa bajjene nañ la sutural wa mais gis nga man jaraloma fen jaraloma sama bammel gis sa papa suma laaje nanuko sa jëkkeur fekkul ci yow dara yow do nit sax de suñu aduna yak ka ni sa yaay gatché ko tax mënul ñew fi ni yow xam nga lan la lay yegal yak aduna bu amé yeen yena yak sama adina jël ma may ma ko xamni bëggumako ba paré na mu leen di manipuler ñew ci yeen di ma sossat waye bayina lepp ci loxo yalla kon nga yey ndax fu mu nekk ni yalla rek mo la déssé waye nak na la xamal ñaar gis nga sey bi ngay dédd ko sey di dund di ko sey di ko sey far la force nit ku bon ki nga doon ndekete dama jur sama dom musut ma les xala xamone yenni pour nga def ko il faut avoir l'art dans le sang yow di waru wo ma melni ko xamou dara ci fi tu as très bien joué maintenant xale bi j'ai fait tous les pommes du monde pour la déverger dedit ke xale bu ndaw la xamul dara yakul bopam bestak naka dagi ci paquet ah sama ko setna way newon na ko sey bi dina ko sey li fi dej ndeyam da ko xam ndeyam biñ koy may atam yi moko gënon moko magon waye da xam diko fi dej samay pexé momi dina ko sey buñ ko defu tontu tok li nga li ñu daj lool lay daj wax nga deug nak puisque xalé bi daf ma bañ catégoriquement kon dama ko fi téy par la force xamul tax instant bi yaayam du ko téy tapam du ko téy fi moy sagam té moy sutura poñ la nak poñ jappé ko fi fu mu ngangé xam nga jigen lool lay bañ né ko da nga yakone sa bop man na ko deñ fu wor duma ko may dara dina xamné gologo magget kenn duko jangal tepp yaay sama yaay fa xel dal de bo ñu ndo jam jam diko sokoro mo neex nena lay yow do sama goro
sama xarit nga waaye nag pap maa lamay doon moo tax ma ni Mariama am nga chance bu bare ndax sa papa nekkee sama xarit noonu ngay nekkee sama xarit sama xarit gën na dal est ce que xam nga dama lay décoré Je vous présente M. Almamika et M. Kalidouba, respectivement les actionnaires du holding Mariama SA. Enchanté, M. Ba et M. Ba. Oui. Très honoré de vous rencontrer. J'ai le plaisir de vous annoncer que les 1,5 milliard ont été bien positionnés dans le compte. C'est super. Nous avons déduit 150 millions de francs CFA représentant notre commission dans cette affaire. Monsieur Cissé, maintenant je reste à l'écoute et j'attends vos instructions. Ah, ça fait l'affaire. Monsieur K, regarde. Ça, c'est vraiment l'efficacité. J'avoue. Merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Et à bientôt. Inch'Allah. Allez, bon appétit. Allez, merci beaucoup. Je me retire. C'est bon, une seconde, s'il vous plaît. Oui. J'espère que la question de la traçabilité a été réglée. Bien sûr, ne vous inquiétez pas. Cause pour laquelle j'ai même créé un compte au Panama pour bien sécuriser l'argent. Très bien. On fait confiance. Et ce n'est pas pour rien qu'on vient choisir comme comptable. Évidemment. À très bientôt. À très bientôt. Et bien des choses. Merci. Merci, monsieur. Merci. Oh, mais tonton, affaire de Fakao? L'efficacité. Quel pragmatisme. Ouais. Bref, je voulais même t'en parler. De mon ben cargaison pour rejouer au Canada au Sénégal. Qu'est-ce que tu penses? Faut le faire. Cargaison est venu. Parce que c'est le business qui continue. Mais il faut une jarre qui me évidemment. Parce que Bion, mon, c'est du douf. C'est du douf de Bakogine Nyoni. Est-ce que tu sais qu'on va trinquer ça ensemble? Volontiers. Garçon. Maxphone mobile modèle Max 10 écran bi 6,6 pouces la and ak ñaari appareil photo photo yu leer ba di len jaaxal mémoire bu tollu ci 16 giga and ak ñaari ram Maxphone mobile Max 10 bi batterie bi dafa résistant mi ngi tollu ci 6700 mAh téléphone yu and ak sécurité reconnaissance faciale manam téléphone bi dang koy xor rek mu tijeeko Max 30 Pro bi nak ñepp nenañu moy waja da ngeen doon wër téléphone bu baax bu garantie bu moderne Max 30 Pro bi yexina téléphone buy dugg ci ndox nak la leen di tégal écran bu yaatu 6.6 pouces mémoire 32 giga 3 RAM batterie 3750 mAh Android 10.0 connexion 4G Max 30 Pro bi ñaari numéro manam 2 puces lay jël téléphone Maxphone mobile yi li ci neex moy buñ la ko jaayé dañ la koy garantir fukki wér ak ñaar atum yalla lu sik ci téléphone bi nga andil ñuko yamuñu ci dé andil nañu len ay fitophone yu ñu garantie 1 an yeen jaaykati téléphone yi yeen ñi bëgg téléphone yu baax yeen wa réew mi yeena ci dess jël le numéro bi gaaw 33 834 75 66 33 834 75 66 fukki nit di gas fukki nit di soul da fekk yoro pelu cerno amadou sow ak ay lo ragne ko ci mbirum set mo xam xaar istikbar setu sunguf wala ramlu mu waxal lu leer ci say mbir ak say sarax
ana ñi joy faru rap wala ñi new katan bam na na yaqal sen negu sey wowal Thierno Amadou Sow ci 77 244 44 46 galaju poche bi ngay gis mo la mëna deudele ak ndol ak xam xamu sunguf bu rañeku lol ci mbirum chat lameñ wala ubeku hotel kaw Thierno Amadou Sow jot ko ci 77 244 44 46 Vous fêtez un anniversaire? Décorez votre salle avec l'un de nos thèmes Happy Birthday. Miraculous Ladybug, la licorne, Reine des Neiges, Cars, Pat Patrouille, les pyjamasques. Retrouvez les jouets et les décos des dessins animés préférés de vos enfants chez Happy Birthday. Nous nous occupons aussi des cadeaux avec des jouets à l'effigie des super-héros, des jeux d'esprit et de motricité. Retrouvez chez Happy Birthday tout ce que vos enfants aiment à la télé. Résidence Aramsiga, Sacré-Cœur 2, sur la route de IPG. 33 897 81 41 78 478 51 51.